Alhamdulillah. Li mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd tasawudu sixaar tasawudu sixaari ila jinaanillahi zil anhaari fi la tàmbalee sëriñ bi day wax ne aouzu maa ngi muslu billahi ci yàlla mina seytaane ci iblis arrajimi kadi ku ñu jam sëriñ bi wax ne mi ngi làqu ci yàlla ngir mu musal ko ci iblis bi nga xam ne dañ ko dàq ci yërmande yàlla wa iniya naka man uizuha danaa ko muslul bi ka ci yow yàlla wa zurriyataha ak ay sëtam mina seytaane ci iblis arrajimi kadi ku ñu jam lii mi ngi bokk ci laay alxuraan bu nekk ci laay alxuraan ju nekk ci saaru Al Imran muy laay 36 nday soxna Mariama mi nga xam ne moo jur yonent yàlla Isa alayhi salaam ba mu ëmbee Mariama dafa neseroon ne doom jooju mu ëmb bu juddoo di góor da koy féetale yàlla foofu mu judd di jigéen mu rafet pas-pas rek féetale ko yàlla mu nekk ca jaamukaay yàlla ya booba nag la doon ñaan yàlla musal doomam jooju mu ëmb te musal képp ku soq koo ci moom moo xam doom la wala sët ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq ci yërmande yàlla mu ne rabbi yow sama boroom a'uuzu maa ngi muslu bi ka ci yow min hamazaati shayaatini ci jax-jaxe seytaane ya wa a'uuzu tamay muslu bi ka ci yow rabbi yow saa boroom an yaxduruuni ñu teewal ma ci samay mbir ba tey tam lii aaye alxuraan la yu nekk ci suratul muminuuna muy aaye 97 ak aaye 98 suñu boroom tabaaraka wa taala mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel maa ngi làqu ci yàlla ngir mu musal ma ci jax-jaxal yi nga xam ne seytaane ak i gaayam dañ koy def ci xoli jaam ñi di leen dawloo lu baax di leen xeemem loo lu bon te nga musal ma it ñuy fekke samay mbir mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci tur yàlla arrahmaani kay yërëm mbindeef yépp ci àdduna arrahimi kay jagleel yërmaaneem ña ko gëmoon te soob ko ci àllaaxira sëriñ bi nee na mi ngi tàmbalee ay waxam ci turu yàlla mi nga xam ne fii ci àdduna mbindeef yépp la fi yërëm ba ci ñu koy weddi ak a moy yàlla itam mooy jagleel yërmande ña ko gëmoon te soob ko ci àllaaxira yowmal xiyaam moom ñi gëm yàlla rek ñoo fay yeyoo yërmande yi sunu borom tabaaraka wa taala amaa fii ci àdduna moom yéefar yi rek jullit yi ak ñiy topp ak ñiy mooy ñëpp a ci yam ñëpp a ci jot mu ne wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ca sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin muhammad wa ala alihi ak ca ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam wa sallama tamu dolli leen wóolu sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla dolli teraanga ak jàmm sunu sang bii di suñu kilifa muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam dolli teraanga ak jàmm it mbokkam ya ko gëmoon maanaam mbokkam ya ko gëmoon te mooy ña bokkoon ak moom banu Hashim te gëmoon ko kon ñi nga xam ne gëmuñ ko woon bokku ci ñu mel ne Abu Lahab bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bokkul ci mbokk yonent bi yi nga xam ne dañ leen di ñaanal parce que gëmutoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko weddi woon dolli ko it saxaabaam ya saxaaba nag mooy koo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëm ko te nekk ca ngëm gëm a faatu ca kooku mooy saxaab yi wa baaraka tamu dolli leen barke salaatan dolli teral wa salaaman ak dolli wóolu wa barakatan ak dolli barke yaquudu goog dana wommate bi xaa ca ñoom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haazal kitaaba bi lépp téere ilal jannati jëme àjjana allati ja nga xam ne wuida diggeef na ko almuttaquuna way ragal na yàlla mu ne amiin yàlla na nga nangu ñaan yow yàlla yaa rabbal alamin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow borom mbindeef yi sëriñ bi dafa ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbokkam yi ko gëmoon ak saxaabaam ya
teraanga ak jàmm ak barke muy ñaan nag teraanga jooju ak jàmm jooju ak barke boobu yaatu ba àgg ci képp koo xamante ni jàng na téere bii di tasawudu sixaar mu daal di koy jëme ca àjjana jañu dig ña ragal yàlla waaw ragal yàlla mooy koo xam ne dafa topp ki ragal yàlla mooy ki topp ndigali suñu borom yi bàyyi ay tereem te def ko ngir yàlla rek kooku mooy la ñuy wax ne koo xam ne dafa ragal yàlla mu ne yow sunu boroom yow mi borom mbindeef yi yàlla na nga nangu ñaan